kon loolu ay may la c'est que yàlla moo toll noo xam ne bu la mayee koo xam ne nii peut-être amagut may googu wala dégg musta dégg may googu day yéemu ci yàlla gis nga salaatu ala nabi par exemple boo gisee gars yi bu ñu ne benn per salaatu ala nabi toll nag junniy kaamil ñu koy sikki saaka di ko warante mais salaatu ala nabi boo ko defee est-ce que xam nga ku koy defaat ci yow yàlla mais nan la nit mën a comparer jëfi yàlla ak jëfi doomu aadama te yàlla na laysa kamislihi shay'un moo leer na la yow boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammad yàlla def na ko ci yow mais def ko ci yow benn yoon de 10 fois la koy def ci yow ñaara mën a am nga ne yàlla suñ borom 10 fois yooyu mu koy def ci yow mënut a nekk mënut a tolloog 1000 fois alxuraan kaamil yool bi laa wax de ndax si amati ñaan sërif ca Jawaahirul Maani dane jàng alxuraan moo gën a yella lu mu mën a doon lii nag min baabi taxyir lay dugg loolu ma ngi ko wax ci ay page 200 nanga mas naa ko fee taf kon moom saxal na ne jàng alxuraan mooy li war moo gën a yella sax leneen lu dul moom mais nag yàlla mooy maye te moo def ci salaatu ala nabi loo xam ne ni amut ci leneen man nag gëstooguma ko mën naa am benn Bachir xam na ko mais dégg naa ñu ne dégg nag laa ci am Sëñ Tuubaa nee na salaatu ala nabi nga mën a jàpp te doo amul sëriñ maanaam mu eggale ci yàlla te xasiida yi salaatu ala nabi kese la wérde yi suñ kilifa diine yi di joxe salaatu ala nabi kese la te jamono ji daa nekk jamono joo xam ne nii jamono ju doy waar la kenn xamatul ku ñu war a toog kenn xamatul lu bëri parce que yi xew ak fiir yeeg xaate yi moo tax boo xoolee gars yi naan tariixa boo ko jëlee ne ñoom baatu tariixa amul problème gis nga mag ñi bu ñu wax sax duñu wax tariixa wérde la ñuy wax tariixa du dara lu dul di tudd yàlla rek xoole Sëñ Tuubaa ba muy wax tariixa ay wérde yi dana fa kullu wirdin waxul ay fa kullu tariixin de fa kullu wirdin bépp wérde baatu tariixa aw yoon lay teg da ngay dégg ñu naan la yéen da ngeen a xaajali ko te pourtant benn bi la bu dee ci tawxiid murid beeg tijaan beeg laayeen beeg xaadir bi ñoo bokk luñ gëm muy tawxiidu ashahira boobu moom benn basira ci foor moom mooy sew ñoddil suñ sëñ bu baax bi bu dikkee ma noppi man dégg nga bu dee ci feq ñun ñëpp ay maaliki lañ bu dee ci tasawuf ñoo bokk wenn yoon wuñ soobu ana tàqali koo bi peut-être ñuy jaboliser ñooy wax loolu kon ci tënk daal wa xasiida liggéey bi muy liggéey ci doomu aadama ku la ci ku maanaam ku ko jaar ba jàll moo la ko mën a jox expérience bi te man ci ñooñ laa bokk damaa nekkun ku dëng ku jubadi waaye wax dëgg yàlla maa ngi santaat yàlla jubu ma ba léegi de mais wallaahi gis naa changement daal sama diggante kii te ci jàng xasida man lii sax waruma ko woon a wax ëppal naa lool jàng xasida laa njëkk a gisee Serigne Touba Mbacke wallaahi ci jàng xasida Serigne Saliou Mbacke par exemple gis naa ko ci gént nag mu jox ma sëqub xasaayit sëq ba mu fee maam boo xam ne koo takk ci ay xeet wallaahi te loolu sax waree su ko mais soññee la rek boo xam ne nii nga xam ne boo ci duggee da ngay sell te boo sellee yàlla da lay taw féexal ngay gis ay mbir yoo xam ne nii du lépp lañ mën a wax waaw te bëri na ci ñoo xam ne nii lépp mënee su ko wax daal maanaam waaw maa ngi bàyyi sama ñaari sëriñ yi ñu eggale li ci des ma mën a pause tuuti en attendant jaajëf sama gaay yi. macha allah am na solo Xaliil Rahmaan toujours pertinent. li ngay wax maîtrise bi nga ci am dafa am clarté tellement que duñu bëgg sax ngay bàyyi quoi. Ben Bachir bismillah ñu ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam ok salaamaaleykum wa rahmatulah. gars yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar sëñ El Hadj ñu ngi lay ziar bu baax. sëñ Ibrahima Fati maa ngi lay ziar bu baax sëñ mag na loo aqil sëñ maa ngi lay ziar bu baax gëj naa dégg loolu nag sëñ Ndiaye maa ngi lay ziar sëñ Xaadim Alxuraan ak sëñ Mouhamed Al Ghazali as-Sufi son am maa ngi lay ziar bu baax ak sëñ Bégi Suuf sëñ Lay ak maa ngi ziar ñu ngi suuf ñëpp soxna Selma ma ak ñu ngi suuf ñëpp maa ngi leen ziar bu baax man nag xam naa daanaka damaa ruus war na yàlla lan moo tax célibataire bu dikkee ñëpp lay nuyu te man moo du ma nuyu maa leen nuyu sama gaay léegi suñu ko kon nag mooy sànni xeeram wax daanaka fi ne fay nang rek maa ngi ziar ñëpp daal
xam naa sax man dëgg yàlla daanaka boobu sëñ Alpha nekkee ak sëñ Mag Ndolo Aaxil mi nga xam ne daanaka thème bi moom suñu doom dénk na ko ci loo xam ne xëy na mën na ci wax fii ba suba te du jeex ak sëñ Mouhamed mi ngi fekk ak sëñ Xaadim mu Xuraan mi di ko waaye daanaka comme dañ maa yégal te sëñ bi moom ñu woola ci nga mën cee wax te xam te dara te waxoo ci moom daa ëpp def waaye dafa waxoon ni kulliyati mu'jizatun taqarat sama lépp moom kiimaan la gu mujjee ñëw rek mu'jiza la ci mu'jiza Yonent bi sallam lu mujjee ñëw xasida nag doy na ko tedd nga rek sëñ bi wax gi mu wax ni kitaabati min rabbi lawhi tanxalu la yamtari fiha nabihun yanqilu la ci teg yaakaar naa ne yanqilu mooy xasida ci lawhul mahfuus lay jóge loolu rek doy na ko tedd nga bu dee bay di ma fekk ñu koy waxtaan nag mooy kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya xasida yi kawe na sëriñub tarbiya kawe na sëriñub tarxiya kawe na wépp yow sëñ bi dafa ma ko mos wax ne ko ndax xam nga nan la kawe sëriñub tarbiya ak bu tarxiya man ko deer Mbàkke mu ne ko sëriñub tarbiya baabu tarxiya dalay digal boo defee jariñu boo deful nag doo jariñu bu dee xasida yi nag moom da ngay jàng rek ñuy def lañu def ci yow loolu moom sëñ bi moo ko tegal boppam daana wax ni yeesaa ma gis am murid fu kawe duma xam yan jëf la jëf ba àgg foofa waaye bu ma gëstoo lay xam ne sama xasida yi la loolu di dëggal sëñ Alpha waxoon léegi xasida yi màgg na màggaay boo xam ne sëñ bi ci boppam dana tekk ndiggam di ko yëkkati loo xam ne murid bari xamuñu ko sëñ bi ci boppam dana tekk ndiggam di bagg di yëkkati xasida yi waxaat na it ni ila tawaali fi yaqulu llahu sarara la ilaha illa allah suñu borom def na gi sama taalif mbootum la ilaha illa allah muhammadun rasulullah wax na faneen ni li ngeen xaade an al bahri ma rumta bir rida wa li qaada siral lismi bin nathri wan nadmi suñu borom ñoddal ma mbootum ismullahi al a'zam def ko ci biir xasida yi xasida yi nag lim ñu jege ñun ak nim tasaaroo ak ñun moo tax daanaka fonk ga ca war du ca am waaye sëñ bi wax na ni xasida ahmadu muxundiyan bu mu amoon daay wurus moom laa koy binde taw boobu ko fekk ci maayom ba nga xam ne dafa taw ci kawam sëñ bi téere yi la bokk ak xasida yi ngir bañ mu tooy taw bi di sëñ Tuubaa macha allah. benn bul daaneel waay yaa ngi fi am solo wallahi benn dafa am émotion moo ko téye c'est normal mu tëj micro. Xali Rahman. lay ziar bu wér. sëñ bi nga baal ma une minute de li benn Bachir wax dafa yéeme sëñ bi xoola bërëb bële di Mayumba nga xam ne yóbbu giñ ko fa yóbbu ngir génne ko àdduna moo tax mu dem fa waxuma la ñàkk dégg langue ba ñuy làkk mais climat bi métti gu mu sëñ bi muy taw suba ngoon ci kawam doxuñ ko néeg bu mu dëkk jàmbatul waxul li ngeen may def nii waxul ne yéen samay droit comme ni gars yi di wax waxul ne xanaa da ngeen maa bëgg a rey waxul ne nangam ak nangam waxul ne da ngeen a soxor waxul leen dara xam nga lu mu wax laqo lasto aqaaf dura xalqin maa dama fa wattu amri ila rabbi sama wallahi du ma ragal man loru mindeef ginnaaw bu ma jëlee lépp jox ko sama borom ne ñii di ma lor ñaari malaakaan seen mbagg yi li may metti ma ngi leen di metti te malaaka yaa ngi koy muñ lan moo tax man du ma ko muñ man Serigne Touba allahu akbar muñum lu kenn xamul lay muñee maanaam parce que am na muñ yoo xam ne ni kenn tegulu ko mais moom loolu lay def say atul xam nga asanatul labraar say atul muxarrabin lañu wax maanaam yow li baax ci yow ñaaw téef la ci ku gën a baax am na loo xam ne ni boo ko defoon yow kenn du la yedd mais am na koo xam ne bu ko defee ñu yedd ko par exemple sa doom li muy def nga ne ko lii bu ko defati nga pardonné ko bu ko mag defee doo ko pardonné parce que degré boobu niki noonu ci jaamu yàlla tamit sëñ bi
lam confirmé woon ba mu taxawee fii avant muy teg tànkam ci bato bi dana man wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini man duma ragal duma yaakaar ku dul yàlla li annahu ngir naka moom yàlla jàlla màgg na yuxnini moo may jox wa yunjini te moo may musal njariñ ak lor ci yàlla kese laa ko yaakaar daal di soññu ñëpp nag ne ku fi yaakaar keneen ku dul yàlla yow di nga am coon àdduna ak alaaxira man zanna képp ku yaakaar ne njort xayrallaahi am na keneen ku dul yàlla yux nii kuy jariñe aw yadur wala muy lore fa zaaka kooku noonu fi daaree ne àdduna ak alaaxira zoo kaddin coono lay dëkk wadur ay lor lay dëkk sëñ bi tawxiid ji la yóbbaale ñu ne ko acca ñu dem ba xam boo àggee foofa da nga wax li nga waxoon mu àgg ne katabtu maa ngi wax di décréter fil baxri ci biir géej gii ma nekk man an nii man Sëñ Tuubaa laa amut di yeddi ilaa nasara wallahi duma tàllal sama loxo benn nasaraan moo gore moo am jom tagg yi ma gën a neex yuñ mas a tagg Sëñ Tuubaa mooy moo ñeme waxuma ñeme nii xam nga am na nit koo xam ne nii ñëw dafa xamut mais nga xam dëgg ba xam jeex mooy nga xam ne yàlla kese fi ne Sëñ Tuubaa loolu la xamoon moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko Bàmbaay Kamaal mooy doonoy Rasuulu moo ñeme loolu mosuma ca àgg te daanuwuma ab jël moo ñeme mooy kenn ko wecc mbooloo waxee la rubba rajulin ka alfin gis nga waxee la waxees na ne rubba rajulin bari waa na waa joo xam ne ni ka alfin il représente 1000 personnes wa rubba alfin ya am na 1000 personnes yoo xam ne ni xiimatan boo ko calculer ka uffin du dara comme zéro parce que mbooloo la rek mais amuñ Pastef amuñ jubluwaay xoola mu abbu bayit wi Sëñ Tuubaa woyoon yonent bi muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamhan wal hadaya mox ne ca kasi dëgg mat xoon nabiyil muntaxa wallahi ndax ba muy lim Sëñ Musaa Ka daf doon lim ñi tubaab yi doon rey fii ci dëkk bi lim ñëpp waaye français not na góori Sénégal ñii ñu fetal teel nga dee ñii ñu dugal ci seesi gaal ñii génn gàddaay exilé far di daw ba faatu ñuy joxe seeni ngànnaay capitulation ni ndax nu yaatu di la limal fam nañu sàmmoor yi la njëkkee ci réew yi soo sa yóbbu Gabon booleeg Birama Cissé taalal ko pour buñ daan lakkee ambulance def ko ci biir nit nan nga koy fourné dugal ci fuur te muy dund nee nañ bi Sëñ Tuubaa demee Gabon daf koo jullee allahu akbar léegi situation boobu laa leen bëgg a wax fa la doon bindee loolu mais bind mi liy problème bi mooy situation bu ku fa tolloon même bu dee da ngay bind mi war naa maanaam métti yi ak conséquences yi war naa feeñ war naa reflété wu ci mbind mi ñu ne lii de ba mu koy bind situation bi mu nekkoon xam naa moo tax way wi dëngee nii wala moo tax arab bi dëngee nii wala moo tax sax way wi neexewul nii wala maanaa mi xaw a yàqu tuuti mais keroog yow nettali naa la xasida ni mu koy Sëñ Tuubaa ni mu koy bindee suy bind par exemple xaarimul xuraan ni mu ko bindee xaaf gi lay tàmbalee bay bu paree alif gi moo ci topp deel gi topp ci miim gi topp ci ba xaarimul xuraan gi jeex loolu à droite lay féete bokkut ak réem yi nekk à gauche bokkut ak maanaam yi nekk ci diggante bi bu dee day tagg yonent bi tagg yi day jub yenn saa yi bu ko neexee sax benn araf bu nekk alexandrin la koy def comme muqaddimatul amda benn araf laa la wax comme wa innaka la ala xulqin azimin la jël araf bu ne mu def ko alexandrin mu ne wa sixtu bi rabbil arshi zil juudi wal xafi maal mustafa wallahu li muxlidun safi wa sixtu maal muxtaari billahi waxdu dégg nga ba mu jeex alif gi mu ne aroom rida man kulliye dëhër yeeg la u li ashaabi man xel bi hawa u yam la u gis nga de alif gi mooy daanu fële mooy tàmbali bayit bi alif la mu ne room gis nga la commencé u lay daanu maanaam alif lay daanu saa su ne wa in naka ba pare noon gi jël naxaani yow xubbullahi nihmal muhaymin gis nga noon gi mu tàmbalee noon googu lay daanoo te du bokk ak maanaami noonu lu koy def ba way innaka la ala xuluqin azimin jeex bu saddee bayit bi bu saddee ñaari yoon la koy indi wa in comme noon gi gis nga dafa sadd 2 fois la koy indi sëñ bi lii la doon bind ci situation yu metti yële est-ce que xam ngeen ne foofa sëriñ bi daana toog maanaam yéeg ci kaw lal bi
tegal maanaam dajale ay tànkam parce que fi mu nekkoon gendarme yi ak police yi maanaam soldats yi dañ fa daan saw ak di fa sotti seen cigarette yi di ko buusu nga xam ne sobe si dana tax du mën a toog bu baax. est-ce que xam ngeen ne Duudu Mambay nee nañ demoon na ci bañ sëñ bi boole góor ak jigéen ñooy njaaloo ci kanamam te xam ne Sëñ Tuubaa ak mooy yàlla kese la bañ parce que moom daa xam lu waa ji bañ moom loolu la koy def. mais traumatisme yooyu sëñ bi ku ko dund dafa waroon a feeñ ci yow mais lan moo tax feeñut ci yow tawxiid ji nekkoon ci moom moo tax xoola dana li yashhadu dëhra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma hasbiyallahu ca xasida Limaayil Bachir li yashhadu na ngeen ma seedeel man Sëñ Tuubaa dëhra diiru jamono ne anni man muminun ku gëm yàlla la wa muslimun man muslim la wa muhsinun damay sellal di pratique ma hasbiyallahu sama lépp tamit damaa doyloo yàlla. Allahu akbar foofu lay jàppe yonent bi di ko tagg yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa xaradi inni la dal baabikal mafrudi wa sunnani. Allahu akbar di ko wooyee xeeti tur yu ne di julli ci moom man gis naa xasida goo xam li ci julli ci ay li mu fa indi ci tur yi Sëñ Tuubaa yonent bi ëpp na 250 muy Muxaddamatul Xidma ay tur yoo xam ne nii ba ci langue hébreu sax Sëñ Tuubaa julli na ko ci yonent bi. sëñ bi lii ku ko defal yàlla ak ni yàlla toll bu la yàllay fay nga xam ne fay na la sëñ bi moo tax lii ñuy gis ci Sëriñ Tuubaa dogal la dañ ko war a nangu. mooy koo xam ne nii ba mu fi jógee léegi mat na 100 ans bu ñuy wax ak moom bu ñuy tudd turam day mel ni ma ngi sa wet loolu lu yàlla def la. mooy koo xam ne nii ba mu fi jógee mën na 100 ans dëkk boo dem ñu ne la kër Sëñ Tuubaa ngi nii waaye ku génn àdduna mi amee kër xanaa ni sax bu génn àdduna dañ koy miraas jox kër yi ay doom mais ñun ñii fii ci Québec ñu ngi def nañ mise de fonds pour tabax kër Sëñ Tuubaa ci Québec gii. mara yàlla am ci kër mënuma ko feneen ak feneen France moom ak Italie kenn xamatul la fa xew kooku la yàllaa ko fay parce que ba muy jëfal suñu borom daa bàyyiwul dara il a tout donné c'est que Sëñ Tuubaa maanaam dafa yemaliwut ak yàlla est-ce que xam ngeen ne Sëñ Tuubaa doomam du daw jub ko mu tàllal ay loxoom parce que bànneex boobu da koo jaay yàlla nee na bëggut a yëg keneen ku dul yàlla Sëñ Tuubaa daana suukar café wala ataaya ba taalibe yi dañuy yéemu parce que dañuy gis suukar si di liddeeku mais moom danaan man du ma yëg sa cafka gi parce que bëgg gi mu bëgg yàlla moo tax neexaayi suukar sax dootu ko yëg ni muy xamee ne affaire bi saf na bu yëkkatee li mu koy yëngalee day gis muy liddeeku. Allahu akbar kooku mas ngeen gis koo xam ne nii chaque waxtu julli yëre bu bees la koy jullee ak njàpp lu yees. la koo xam ne nii dane dama am bor ci di tagg yonent bi xoola loo hadaaya naa yaa sixri naa filatan waaw loo hadaaya sixri naa filatan xamee faata xasida gi mooy doon firi naa yi rek laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dama loo ñeel na ko hadaaya ay addiya ci sixri ci way naa filatan yuy dolleeku rek. maa ngi jégalu ci guddeel gi daal waaye ñu ngi sant yàlla de yàlla dana dimbale aw nit fekk leen laxan man na laaw wala alal mu'minina is baxasa fihim rasulan yàlla xéewal na leen ba mu leen yónnee yónnent bii ab yónnent xéewal googu nag yàlla day continuer di ko doote ci xeetu yónnent bi mooy di leen yónnee ay awliya yoo xam ne nii yërmande kese la ñuy doon sëñ bi yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawatin bañ defee ne da ngay ñaan lu jëm ci yow da ngay ñaanal sa bopp kese nee na irham jami'al wara sëñ bi la ilaha illallah maa ngi tubaat bu baax di yemale foofu kàddu gi jaajëf sama gaay macha allah Ibra Faty gars yi waa Xelcom ñëpp daanu nañ leer mais Ibra Faty xam ngeen ni moom daa yor seen piqûre bu waxee rek yéen ñëppay daanu waaw baarakallaa fiik Ibra Faty yàlla na la yàlla sàmm Ben Bachir dafa mujjee wàcc finalement xam naa dina yéegaat si kanam li mu doon wax peut-être da kaa touché moo tax mu tëj micro parce que fu mu doon waxee noonu xam naa da koy yóbbu fu sori moom it ñu ngi koy ziar Xaadimul Quran yéeg na Majnun yéeg na aussi macha allah
yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu ngeen jël parole bi pelmel Xaadimul Quran Mohamed ak Majnun mun ngeen boo leen buggee rek mun ngeen jël parole bi incha allah. waa maa ngi tuub di jégaluwaat bu baax sëñ Xaadim sama sëriñ ak Xalil sama ñaari sëriñ ak yeneen gars yi maa leen ziare bu baax di ñëw di barkeelu tamit ci lenn li nga xam ne Cheikh Khalil Rahman wax na ko muy lu am solo ci jàngale wala ci xasaayidu Serigne Touba yi ndax xasida yi Serigne Touba daf ne xasaayidi min mu'jizatil muntaqa nee na samay xasida dafa bokk ci miracle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla alayhi man hadaahu wantaqa kon li gën a yéeme ci mbir bi mooy xasida Serigne Touba yi Serigne Touba nee na dafa bokk ci samay miracle dafa bokk ci miracle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne xasaayidi min mu'jizatil muntaqa kon loolu mbir gënul kawe loolu noonu waaye da ngay gis ne Serigne Touba ay xasidam moo ngi wax ne iza katabtu ihtaza arsul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi mu ne iza katabtu su may bind iza katabtu su ma bindee ihtaza nee na day jaayu arsul baaqi arasu al baaqi muy aji sax ki muy borom bi subhaanahu wa taala kon jamono bi nga xam ne Serigne Touba mu ngi jël xalimaam di bind xasida arasu yàlla bi day jaayu waaye yamul foofu mu ne wa sabbaxat day sàbbal al malaikatu tibaax malaayka yàlla yi da ngay dégg ñuy sàbbal ngir bind gu muy bind kon Cheikhul Xadim ci dañoo war a gëstu ji war a gën a gëstuwaat mooy kan donte ne mënuñoo xam xaqiqatan kan mooy Cheikhul Xadim waaye si bind mi buñ ci delluwaatee dinañ ci gis ay kéemaan dinañ ci gis ay yu yéeme yoo xam ne muridullahi mooy ki nam ma jëm ci yàlla bu ci tënkoo amul lenn lu muy soxlawaat ndax Xaliil Rahmaan mu ngi indi bay bi sànq Serigne Touba moo ne tuwassilu aqlaami ilallahi abida waaye li gën a neex mooy bilaa xalwatin Serigne Touba nee na tuwassilu dafay àggale aqlaami samay bind ilallahi jëm ci yàlla bilaa xalwatin lu dul ngay jaar xalwa comme ki nga xam ne dafa bëgg pour àgg ci yàlla kooku même bu tënkee ci xasida Cheikhul Xadim rek yàlla dina koy defal tawfiq mu daal àgg ci moom moo tax mu ne bilaa xalwatin wallahu abqaaka ma aghna waaye nga dem ba léegi ci xasida sëñ bi ba léegi nga gis ne dafay tolloo kem ibadat fil ajri wa sawaab ndax sëñ Tuubaa moo ne kitaabati naabat anil amali as-saalihaati lintaxat amali inna kitaabati ladallahi ahab mimma kathir min ibadati tuhib kitaabati naabat an nawafili wa laysa yadri abadan bi aafili duuna mukatabati ibadati maa taxurrubi wa kullal madaya jamaa nee na kitaabati samay bind naabat remplacé na anil amali walis jëf yi as-saalihaati yu sell yi xaw ma xam dégg nañ bayit bi samay bind remplacé na jëf yu sell yi ba pare mu ne kitaabati samay bind naabat ani nawaafili remplacé na tamit nawaafili mooy naafile yi loolu niveau bu kawe la waaye dégg tamit bu xóot la waaye fa la Serigne Touba di jëlee ay bindam ndax dafay mel ni benn wahabiya bu jugee feene xool ay xalaatu boppam ñëw bind ñu koy corriger déedéet ndax day jékki-jékki toog non def xool benn bayit ne sama xel nekk na si mu def ko déedéet Serigne Touba nee na anqulu min lawxi ilahi wal qalam xatti bila waswasatin wala zalam kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yanqilu yanqulu xatti min allawxi wa min qalamihi wa fi xarrin wa fi lam amin mu ne anqulu maa ngi toxalee min lawxi ilahi ca lawxu borom bi wal qalami ay bindam ci jëmmu boppam moom Cheikhul Xadim fi muy jugee mooy si lawxil mahfuz si jëmmu boppam lay jugee léegi li ñuy laajte fii mooy ki nga xam ne ay bindam ci yàlla lay jugee wala ci lawxil mahfuz lay jugee benn booy bu ndaw jugee fee koo xam ne xamul si yàlla gi dara koo xam ne arabam dëgërul nga ñëw nga ne yow da ngay gàgganti Cheikhul Xadim ci ay bindam ndax loolu noonu xel nangu na ko déedéet kon kii dàkk na xam lu may dàkk te nga xam ne la ngay dàkk
si borom bi subhanahu wa taala la bàyyeekoo Sëñ Tuubaa moo ko wax waaye li gën a am solo te ba léegi Sëñ Seexul Xadiim moo ngi koy wax si xasidam yi nee na haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid mu ne haraba daw na min shi'ri wu tukkee ci sama wëy iblis al maridu mi nga xam ne dafa féertéerlu Sëriñ Tuubaa nee na samay xasida ci jëmmu boppam su ma koy bind iblis du fa jege dafay daw waaw mu ne wa bi qasaidi yahtadil murid mu ne sama xasida yi si la muritullahi di gindew ko si la murit yi di jubee lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax wa bi qasaidi yahtadil murid kon Cheikhul Xadim dafa neexuta wax waaye dafa raw ci ay maasam moo tax zimaamul waraa boobu noonu wahabi yu ne di ko firee nosu bakkan gi waaye zimaamul waraa zimaam bi ñu firee jiitu xasida yi ñuy jàng ak Xaliil Rahmaan li fi jot a wax kon da nga siy déggee ne Cheikhul Xadim dafa jiitu ci ay maasam loolu yëpp da nga koy delloo ci xasida yi nga xam ne moom moo ko wax kon man foofu rek laay yamale sama kii ngir jéggalu kilifa yi nga xam ne ñëw nañ Xadimul Quraan ak Xaliil Rahmaan ak ñeneen nga xam ne ñoom bu ñu fi nekkee rek suñu xel day daal di dal waaw loolu rek laa amoon lu ma siy dolli maa ngi jéggalu nag kàddu yi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah